Chérif jàngat beeg laay. waaw doyen ñu am mbégte comme ànd ceeg moom rek ci jàngat bi mooy li xewoon ci réew mi démb nag Abdoulaye Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu président Macky Sall it naka noonu moo tax ñu bëggoon a taxaw déjà ci ñaari discours yi yëkkati ñoom ñaar ak tamit la ca topp waxtaan yeeg jàmm jeeg médiation yi nga xamante ni kilifa yi indi nañ ko ci ba fi mu toll faj góom bee ci des. Chérif loolu xam nga liñ ci bëgg a wax rek mooy gannaaw ay jàmm et fitna boo gis lu mu rëy rëy bu dee guerre la sax ci table lay mujjee. léeg-léeg nag nit moo am matadeem ba xëy na waxtu wa nga xam ne nii war nañ cee mën a dem pour moytu lépp luy ay lu ciy xew ñu dem ca waxtu boobu. nit ci matadeem day jàpp ni non bu ma bàyyee ba suba xëy na danaa am ndam bu ma bàyyee ba suba danaa néewal doole ki nga xam ne moom lay xëccool mais bàyyi ba suba boobu boo ko jàngatee ci li nga xam ne nii moo xew. sa xel day dem ci way juru xale yi nga xam ne nii ñoo wàcc démb. waxuma sax ñeent ñi nga xam ne ci manifestation yu njëkk yi ñoom ñoo fi jóge mais way juru xale yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan démb. boo ko jàngatee ci ni mbir yi demee mu leer la ni ñaar ñi wax muy Ousmane Sonko d'abord ak président Macky Sall bu ñu waxoon lu jiitu xëy na bakkan yooyu tey ñu ngi ak seen i njaboot. ñooñu ko tiis wi amul foo ko natt jubóo bi sax amatul sens ci ñoom jubóo bi amul sens ci ñi nga xam ne tey ñu ngi ci seen dëcc bu doon sax militant yuy sacrifié wu la léeg-léeg nga gis nit ne sama xeex bi dama ko gëm dama ciy dem ba jeex mu jaral ma sama bakkan mais gëmuñu ni ñi nga xam ne nii ñoo ci faatu ñooñu la woon ay presque dégâts collatéraux la nga xam ne ñu nekkoon seen ay jàmbur la ñu woon gis nañ ko ci première journée bi ay jàmbur bal fekk leen fa dal leen te muy loo xam ne aussi ci ni réew mi bindoo da ngay jàpp ni rek nul na parce que mënoon nañoo tollu tey ci tolluwaay boo xam ne dañu naan li ñuy njëkk a lijjanti mooy ñi seen bakkan rot parce que dara gënul foor loolu ak ku xeex idéologie bi nu mu mën di toll dara gënul foor bakkan bu rot parce que du jaral ki nga xam ne nii mooy mbokkam ak lu ngeen mën di dugg lu ngeen mën di juboo mu jaral ko maintenant da ngay xool nga gis ni ñuy waxee rek est-ce que li yëpp jaroon na ko bu ñu tollee ci xëccoo bi ku nekk danaan jaral na ma ko mais boo gisee ni ci lu tuuti la aaju woon ci ku nekk mayal sa moroom tuuti wàccee sa bopp tuuti boo jëlee ci côté Ousmane Sonko wàccee boppam bi moo nekkoon li may dëgër day xëy na bu ma ci moo weefalee peut-être danañ am jàmm ci mu tàmbalee ci fii laay jaar doo jaar fii léeg-léeg am na loo xam ne sa sañ-sañ mën na la koo may mais nga gis ni day indi fitna nga tegg ci parce que sañ-sañ bu ku nekk jëlee li nga xam ne mooy sañ-sañam boo moytul duñ ci déggoo loi nag moo mel noonu loi li tax ñu def ko sax mooy day xañ nit parce que bu fekkoon ni ku nekk day jël li mu moom loi bi dootu ko jarati bu fekkoon ku nekk day def li mu bëgg loi bi dootu fi nekk pour àtte ñu sañ-sañ aussi léeg-léeg mën nga koy wàcc pour may njekk beneen wàll wi aussi bu ñu àttee kii ba pare bu nanguwul ñaari nit bu ñuy ànd foog am ku tane mais ku nekk bu taxawee ci li mu taxaw mooy indi li nga xam ne nii moom moo fi xew te manifestation démb bi ba ci tey ba ci ëllëg ndeke lu mënoon a ñàkk la ndeke lu mënoon a ñàkk la ci ñu xaw a waxtaan ci suñu biir ku nekk mayante njekk jàmm nañ ñooy jàmm ji nag xam nga wax nañu ku nekk mais vraiment xëy na nit ñi fawewuñu seen xel pour jàpp ni li ñu dégg ci ñaari discours yi moom lañ doon wut parce que ñaari discours yi soo ko déggee xam ni li ñu doon xeex yëpp ñoom ñaari boor yëpp jàkkaarloo woon amul dara loo xam ne ni wax nañ ko ci lu tegu ci table bi ci lu leen ni lii saafara la ndax bu waa kër Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñi ñu mobiliser ne ñun suñuy liberté ngeen ñu xañ suñu ay droit ngeen jël président Macky Sall ni réew mi réewum droit la ñu ngi koy doxal ni mu waree donc da ngay gis ni déggoowuñu ci dara. dialogue de sourds. ku nekk dafa wax rek ay principe am te principe boo ci bëggee tënku baax na de tënku ci principe.
mais ku nekk bu ne lii mooy principe ci interprétation erreur am na parce que erreur interprétation moo indi est-ce que kon jàngat bi ci war fi est-ce que ñoom jàngat bi ci war kon def nañ ko maanaam li xew que président moom boo xoolee nee na comprendre na bu fekkente ni ndaw ñi leen wax est-ce que jàpp nga ne bu ñu jëlee individuellement moom kon am na jàngat boo war boo xamante def na ko ci li xew fan yi waaw mais bu ne comprendre naa ñu mu jàkkaarloo dañ ko naan yaa ñu ko teg xam nga duñu gëmati sax ci ni mën na leen ko teggil dañu ko naan comme yaa ñu ko teg liy solution mooy nga abal ñu eggaguñu fa mais danañ fa egg leneen li kan mooy nangu ñu ne la lii du xeexu li ci kanam ci dina bokk wala duma bokk ci élection loolu bu ñu ko nangoo ñun ñu ne xeex boobu du am xëy na waajuñu li ñëw ëllëg te boo déggee ci discours Ousmane Sonko daf koy waajal tellement que ci discours am dafa ne manifestation yi bu yeexee sax nañuy tànn bés boo xam ne chaque saay bu jotee ci diwaan yi Sénégal yëpp ñu marche wane ni ñu ngi fi wane li ñuy naqari wane ni du ñu mayee ci dara parce que gëm na ni mobilisation bi moo leen may yolomal bi nga xam ne nii moo fi nekk. est-ce que loolu du yee fitna. xam nga fitna li koy yee ci wax la li koy yee ci jëf la fay ay moo gën di ko xam parce que kenn xamul fu muy yem loolu en tout cas du fay fitna parce que am na foo xam ne da nga fay toll sax tey xalaatoon nañu ñu mën a bàyyi ñaari jour manifestation yi bu fekkee ni ci fi ñu toll tey am na déggoo boo xam ne mën nañ cee jàpp comme moom bañul dem wuyu ji yoon te nee na daf bëgg mu gën a gaaw xam nga ku wut fu mu fanaan ak ku ko wéttali war ñoo mën a jafee jubóol pour mu setal deram comme nee na moom sax dafa bëgg mu gaaw loolu la wax loolu mën nañ cee xuus dem loolu mooy wax ji c'est-à-dire que li nit di def na ko def te sédd ci ëllëg te ñu bañ koo yemale tey ci discours yi aussi ñu sàmmanteeg moom mais laay man bëggoon naa ñu taxawaat ci discours bu président Macky Sall dama gis sax ñu bëri jàpp ne ñoom bi mu waree wax dafa passé xam nga li ñu naan ne ñu ñoom waxtu bi mu waroon a wax dafa passé donc ñoom joxuñu importance discours bi est-ce que itam loolu dina ko aider ci li ko desee ci mandat bi c'est vrai que wax na fi ay rappel gars yi sax ñu ngi koy tooj naan ko jarul ngay fàttali li ñu defaloon mais waxal li nga xam ne moom moo war a baax ci askan wi rawatina ci jeunesse bi est-ce que itamit dina yomb ci président Macky Sall mu déggoo ak askan wi. Fatou ñun ñi sax dañu waroon vaar parce que gis nga li ñu fi waxul amul ci président. moom moo war a wax. moom moo war a wax. ñu fi invité koo fi invité ñëpp moom la ñu doon déglu kàddoom dong moom la ñu namoon ci yëf yi. depuis avant ajjuma. parce que am na loo xam ne sénégalais yi. dofatuñu xam nañu ni du ministre du premier ministre du président conseil économique social boo xam ne ci sa décret la aaju bu la neexee suba mu jóge fi ministre bi bu neexoon président tey mu jóge fi te amul benn sañ-sañu jël loo xam ne day engagé président te waxtaanu ceeg moom am na benn moment nit ñi bëggatuñu woon sax gis waxuma la déglu mais gis ñenn ñi sax bëggatuñu ko woon maintenant da ngay généraliser ñu ne noonu loolu du xalaatu ñëpp mais amul woon intérêt ci situation bi ñu toll président de la République woon ci cell d'autant que dafay mel ni dafay fàtte ni ñeenti nit dee nañu ci benn bés mais loolu dafa ëpp ci conquête de pouvoir wala conservation on parle de 10 victimes de pouvoir voilà mais ci premier jour bi rek laa wax ci ñeenti ñi nga xam ne ñàkk ne démb ñu xëy balaa daraa xew ñu ne jam nañu nit dee na mais loolu dafa ëpp ñeenti nit loolu dafa ëpp wax ji gis nga wax soo ko waxewul fa nga ko war a waxee soo ko waxeewul ca ba muy jot da ngay dindi solo bi da ngay dindi solo bi parce que aussi avant muy wax Ousmane Sonko wax na mais ku nekk ak sa timing la mais moom mënul woon wax tant que génnul je pense que loolu mën nañ ko nangul mënul woon wax tant que génnul bi muy wax aussi xëy na séddul woon li président nar a wax xam na ni président war naa wax parce que annoncé woon nañ ko mais séddul woon fan la président waroon a waxee te démb doon discours programme ci ni def naa lii parce que bu ñu ko defee it li fi na ni doyul te bi mu wax tamit xëy na président enregistré na discours am ba pare loolu yëpp a ngi ci xam nga
kumpa googu yëpp sax waruñ ci war a nekk. même discours su ko président enregistré war nañoo wax président enregistré ne discours à telle heure pour rek lu fi xew ci diggante bi ñu xam ne enregistré woon na ko ba pare. parce que li mu indi ci interprétation mooy lu tax waxul ci lii. lu tax waxul ci lële. parce que nit ñi moment bi ñu koy gis ñu bëri dañuy jàpp ni ci boobu lay wax alors que c'est un discours enregistré boo xamante ni. peut-être loolu aussi waroon naa mën a tax ci liy xew sañ nañ koo jàpp comme kii dafa war a wax ñu xaar parce que stratégie loolu la. communication moom. plus nga am information plus nga mën ko dérouler bu baax. bu weesoo loolu doguñu la mais ci biir discours du président dafa nii ndaw ñi dégg naa leen ba dégager sax enveloppe 300 milliards pour suuxali leen wax na ci programme DER ak yooyu. mais dafa am ñoo xam dañ ni est-ce que président dafa war a toog ba lii xew mu doog a dégg ndaw ñi est-ce que amul ay mécanismes yu ko mënoon may mu dégg leen laataal yi. dama lay delloowaat ci li ndaw yi doon wax wala bokk li ñu dégg parce que fii boo waxee ñu ne la ñëpp waxuñu loolu mais ñun vraiment nattkat lañu. dañuy dégg ni ñu ñuy wax et puis dañ fi ñëw di ko waxal seen bopp. am na ñuy wax ci ni ñu yoree alali réew mi. am na ñuy wax ci kumba am ndey kumba amul ndey bi ci réew mi. te loolu boo jëlaatee 300 milliards ndaw yi lañ ciy dégg non danañ ko lekkaat. fii li fi nekk ci ay milliards yoo xam ne pour nga laajte pour ñu leeral ko rek coow mën na la cee fekk. Boubacar Seye. te vraiment waxu fi lu ñu waxul. waxu fi lu rapport Union européenne ci seen bopp ak yenn organismes yi waxul. donc est-ce que dégg na bu baax wax ji. amuñu xëy mais li tax amuñu xëy mooy yéen a ko féetewoo ak seen njaboot. yéen a ko féetewoo ak ñi ngeen àndal kooku boo ko nee dégagé woon naa 300 milliards danaa la ne fu may jaar ba jot ci. est-ce que kon tey jii jotul mu audité ñi nga xam dañ jébbal na leen ko ñu ci mel ni DER am dañu wax na ko sànq dugal naa 60 milliards ci ndaw ñi jigéen ñi dugal naa naan parce que tey jotul mu taxaw nag xool milliards yooyu mu dugal ndax yegg na ci ndaw ñi. Mor fii Modou Fall audit Sénégal rek lañ ko événementialisé audit. c'est-à-dire entreprise buy dox ñu war a xool jëmmi jamono même de tout temps Sénégal rek lañ ko événementialisé da ngay gis ni fii sax bu ñu déclenché enquête ci société événement la pour journalistes yi ak ñëpp ñu ngi audit port ñu ñëpp toog nag di xaar comme si c'est extraordinaire li fiy dugg ci milliards ci entreprise ci DER yeneen ak yeneen ak yeneen mais loolu audit beeg natt bi waroo xaar sax ñetti at ñu naan mais xaalis bi ñu dugal fan la jaar. xaalis bi ñu dugal yëpp xoolal ci lu mel ni que ay start-up yëkkati 10 milliards benn yoon joxe ko mu mel ni que ñëpp sax ay plateforme commerce la ñu ubbi xam nga mel ñëpp di jaayandoo mburu rek. defe naa ne dañuy dem ba benn moment sax mburu daf ñuy génn ku ñu dem ci leneen. bien sûr ñooñu seen plateforme yi yeneen ak yéen def ñu ci inventaire fii programme yi ndaw ñi wax nañ ko fi waxati ko fi. depuis opération maîtrisard ñuy financer ay jeunes yu am ay diplômes doxul programme yi ci topp yëpp ñuy dugal xaalis di ko jox ay jeunes ay diplômés et les moins diplômés fii réew mi boo jàngul dafa mel ni écarté nañ la tege nañ la bot alors que d'accord nañu ni ñi nga xam ne seen jàng sorewul ñi nga xam ne dañu nekk en échec scolaire ci réew mi lañ bokk peut-être amuñu métier mais dañoo war a teg ay organisme art et métier yoo xam ne dañuy jàngale métier am loxo fii maçon boo ko bëggee jàng atelier wala sa wala apprenti rek nga mën a doon. boo bëggee jàng mécanique léegi sax am na mais yaatuwul pour ñëpp mën cee jot ndakaaru gii ngay ñëw pour mën koo def nga bëgg jàng menuiserie foo koy defee fu dul dem dugg atelier am nay programme yoo xam ne teg nañu ko xoolal mel ni ki PEJA programme employabilité des jeunes vraiment par l'apprentissage Banque mondiale joxe ci lu ëpp 20 milliards ñetti at a ngi nii ñu ngi toog di laam-laame fu muy dem xam nga loolu aussi ci dégg-déggin ci gis-gis te loolu artisan yi la ko gën a xam ñu ngi toog di xaar suñu programme bi ba léegi mënuñu ciy dérouler dara ci lañ bëggoon comp sax pour jox nit ñi lu ñu dimbale woo ci mbas mi ñoom artisan yi te ba léegi mënuñ cee jot mais ci jàngat ba léegi dafa mel ni même ñi wër président gis na ni quand même am na ci ñoo xamante ni naan redescendre sur terre ak événement yi xew ndax avant fitna gi on parlait de affaire privée la et cetera ba gis nga sortie médiatique yi bëri na démb aussi bu ñu dégloo ci France 24 le ministre de la justice ne ñiy manifester ay mbër lan mu ne xanaa moom wàccul ci terrain ba gis gone yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekkoon di ñaxtu dafa mel ni ñoom ak le président nekkoon sur la même longueur d'onde. président dafa tumuranke ay ñu koy xelal xel mu sell ci xel mu sell
te gis nga li gën a bon mooy moom mooy joxe tout le temps directive bi avant muy wax ñi ko représenté ci plateau yëpp wax bu dëgg rek lañ doon wax et pourtant nit ñaa ngi gis ni affaire yaa ngi débordé mais ci wax bu dëgg rek lañ taxaw gisoo ci kenn ku seral ba ci finalement gis nga ko ministre de l'intérieur gisoo ci kenn ku seral ku xaw a gis ni affaire yaa ngi débordé non nañu wàccee tuuti calme mais bi président waxee day mel ni doon ñoom parce que président wax na nañu jàmmoo nañu seral ñëpp ñoo mel ni du woon ñoom en fait et loolu moo garaaw ci réew mi. finalement ñoom dañuy mujj topp discours président sax réew mi amuñu gëm-gëm bu xóot amuñu yëg-yëg c'est-à-dire dañuy waxee rek féete et loolu nag c'est de tous les bords ci kujje gi muy ñu féete ci opposition muy ñu féete ci nguur gi féete rek la ñuy waxee parce que tey boo xoolee waa kër Idrissa Seck mais dafa garaaw ñooñu y a 3 mois lii bu xewoon moo tax réew mi vaar sax amatu fi njëriñ léegi parce que da ngay génnee la nga xam ne mu ngi koy wax y a même pas 3 mois leen rek moo fi changé nañu camp te loolu est-ce que nit ñi dinañu gëm ni yow kon ci ñoom nga nekk day mel ni nekkuloo ci ñoom dundoo leen yëgoo leen te loolu nit ñi dofuñu nit ñee ko gën a xam ku jéggi li ñu nekkee du dëgg du yoon dem nañu ba ñëpp xam ni waxi président de la République moo fi sës parce que kilifa diine yi dem nañu ba wax te kilifa diine yi man dafa ma ci kersaw dañu leen a yóbbu leen ba kilifa diine war a taxaw di wàcc ci anam kas ko nan du ñu leen trahir xam nga ñun suñu kilifa diine yi teg nañ leen foo xam ne waruñu am njort boobu sax ci ñoom mais ñoom bu ñu demee ba am ci yëg-yëg boobu mooy nit ñi notamment les politiques dugal nañu leen ci loo xam ne mën na sax xotti worma te loolu ñu société bi ñoo ko war a bañal suñu bopp parce que nag ñëpp d'accord nañ ni régulateur yooyu moom la ñu am. moom la te ñoo régler problème bi léegi ci Sonko aussi mën nañ cee taxawaat parce que def na 10 commandements ci def naa déglu nga ko ci càkkute fi xam ne ay démission président ay haute trahison ay dem ay CP yooyu est-ce que loolu déjà xel mën na koo xalaat wala mën naa nekk. non mënul nekk fii haute trahison c'est-à-dire lépp boo ko delloo sax da nga koy delloo ci kujje politique. donc da ngay gis ni ndekete ñun li ñu doon gëmloo ni xeex bi principe la ndekete lépp politique la est-ce que politique jaroon na ñu nekk di sàgganee askan ba ci egg fii da ngay gis ni lépp ak lu ñu fi mënoon a wax ndekete politique a ko lan politique gu Sénégal nag moom puusal ma toog la maintenant dañuy war a respecter ay principe ay principe de droit principe yoo xam ne ñun ñoo bokk lépp nit bañ a jël féete la boppam ne keneen du yet si waaye it ki nga xam ne nii mooy wut day xam ni la muy wut nañu jiiñee ñeneen ñi bi ngeen ko amee da ngeen a soppeeku fii lu fi waay wax ci ne ay principe lay taxawal moom lay xeexal bul ca xaw a sori parce que boo moytuwul boo jekkoo buñ la ko opposé du neex te loolu la gaa yi dul sédd non loolu Chérif def naa waxin la mais wax bi sax jubul waruñu waxee noonu ci situation wu réew mi parce que lu mu metti tollu ñu situation wu guerre dëgër na nag mais tollu ñu woon ci situation fu ñëpp jëlee ay ngànnaay ba kenn xàmmeetul kan nga àndal comme ay guerre civile yi muy amee ci yenn réew yàlla nañ ci yàlla musal tollu ñu woon aussi fu ñuy demee ba naan ñetti fan a ngi nii maa ngi wut lu ma lekk xaw nañ koo jege fu ñuy jëndee tëj station yi wër essence ak yooyu te yooyu yeneen réew lañ ko doon gis mais bu ñu yaakaar ni nag mënul a xew fii c'est-à-dire fii souvent dañuy faral di convoqué ma daaneel foofu Modou Fall di convoqué naan non réew mi réew jàmm la jàmm yëpp dañ koy suuxat ñun bu ñu bàyyee mu daanu day daanu dañ koy suuxat mais benn question mooy intéressé nit ñi mooy sous contrôle judiciaire bi day empêcher Sonko di dem assemblée wala am na loo xam ne moom dama koy bàyyi ak waa yoon mais contrôle judiciaire li nga ciy dégg juge bi mooy définir contrôle judiciaire bi nu muy demee juge bi fonction député juge bi mooy définir juge bi mën naa am contrôle judiciaire am na yoo xam ne ñoo gën a yolam am na yoo xam ne ñoo gën a dëgg mën nañu yegg ba ci jël passeport am pour mu bañ a génn bitim réew mën nañu dem ba tere ko par exemple dem ci yenn région yi Abdoulaye Baldé Dakar ak Ziguinchor rek la amoon droit dem amuloon droit dem feneen ci Sénégal Sonko mun nañ ko tere mu dem Bignona je prends exemple parce que foofu la cosaanoo dem Bignona dem Ziguinchor wala dem feneen contrôle judiciaire bi juge bi mooy définir lu mu ci teg te comme gisaguñu ko gisuma ko te avocat yi waxuñu exactement contrôle judiciaire am nu muy demee jàpp naa ni dina ko tënk mais ci
immunité mais assemblée jàpp nañ ni levé nañu sa immunité. wax dëgg fa yàlla day mel ni da nga perte sa mandat mais sans perte ko parce que bu ñu indiwaatee immunité bi da ngay dellu assemblée donc gëw ma ni sama xam-xam bu gàtt boo pertee sa immunité. du war a mën a demaat assemblée mais doo perte sa mandat en tout cas bu ñu delluwaatee sa immunité da ngay jëlaat sa mandat. ça c'est sûr. jërëjëf Ablaye Cissé il est 8h37 rapidement ñu dem ci sunu invité.